donc ñi ngi détecté suñu premier cas le 4 mars fële ci Kër Ayib boobu ak léegi am nañ jusqu'au 21 avril am nañ 12 cas suspects donc 12 cas suspects yooyu yëpp ñëw na négatif donc le 23 avril am nañ benn cas suspect à Darou Salam commune boobu moo ñëw positif moom moo nekk suñu premier cas communautaire coronavirus donc cas boobu aussi recensé nañ ay contacts am contacts yi mi ngi toll ak 78 en tout cas pour ñun district Nioro puisque malade boobu jot na dem aussi district Ndofane donc 78 pour district Nioro et 4 pour district Ndofane muy 82 donc 82 yooyu ñu yóbbu leen ci site d'hébergement yi mooy Kaolack hôtel yi nekk Kaolack ñu téye leen foofu ci diggante 14 jours donc 14 jours yooyu premier jour bi ñu prélevé 78 contacts plus les 4 Ndofane muy 82 donc 82 yooyu 2 ñoo ci ñëw positif donc sur les 82 contacts testés 2 positifs yooyu ñu yóbbu leen hôpital El Hadj Ibrahima Niass pour traiter leen donc 80 yi des dañ leen suivre encore 14 jours puisque stratégie bi mooy bu ñu commencé confinement bi dañ leen tester première fois bu ñu jeexalee 14 jours yi ñu tester leen encore deuxième fois ci deuxième prélèvement ku ci ñëw négatif ñu déclarer amoo Covid-19 amoo coronavirus donc premier prélèvement 2 contacts positifs la wane ñu yóbbu leen hôpital El Hadj Ibrahima Niass donc ñu def aussi deuxième prélèvement foofu kenn amul doomu jàngoro coronavirus ci 76 yooyu puisque ñun 78 la ñu amoon ñu dindi 2 positifs yi mu nekk 76 donc suñu premier cas contact bu positif kooku aussi jot nañ seet ay contact am nañ 8 contacts ci famille am ñooñu aussi testé nañ leen 2 fois ñu ñëw négatif donc ñu déclaré amuñu doomu jàngoro coronavirus donc boobu situation lañ am ci wàllu test yu ñu jot a def donc après cela am nañ 14e cas suspect fële ci Kër Moussa kooku aussi biñ ko testé ñëw na négatif donc au total am nañ 14 cas suspect ñu testé leen kenn mu ci ñëw positif ñi ci des 13 yi ñëw négatif donc li nga xamante ni aussi mooy voyageurs yi am nañ 22 voyageurs yu bàyyeeku bitim réew ñu suivre leen pendant 14 jours ñu ñëw négatif donc ñu génne leen ci suivi bi mais des na aussi voyageurs yu bàyyeeku ci Sénégal ci yenn gox yi ci Sénégal par exemple Touba Dakar et cetera donc ñooñu aussi dañ leen di considérer comme voyageurs dañ leen di dugal ci suñu suivi bi suivre leen pendant 14 jours bu nekkee amuñu signe coronavirus ñu génne leen ci suivi bi te fu mu ne nii ñooñu aussi amul kenn ku am suñu méngoo signe coronavirus. donc situation bi noonu la tëddee fu mu ne nii ci département Nioro donc je rappelle au total am nañ 22 voyageurs yu ñu suivroon donc kenn amul doomu signe coronavirus 14 cas suspects kenn moo ci ñëw positif 82 contacts donc 2 positifs et donc les 80 sont rentrés chez eux les 2 aussi sont sous traitement et je précise aussi que leur état de santé est stable donc ñi nga xamante ni dañoo positif woon ba ñu yóbbu leen hôpital El Hadj Ibrahima Niass seen état mi ngi stable